ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre ci seen bi di Likzo TV sûrement mën nga abonné mën nga bësal sa cloche ngir vidéo bu ñu mën di dugal nga bokk ci njëkk a seetaan ginnaaw boobu Adamo génnee di wax ci Titi lu ñaaw lu nekk kii nga xamante ne bi moom la ñuy wax Mouhamed Ndiaye ci la génn def ci ay révélation yu doy waar gars yi ñu déglu ko. Adamo man damaa bëgg a xam yow yaay kan ba kenn du wax ci yow yow boo xëy suba ba ngoon yaa ngi dugg ci live jàmbur yi man suba bu ma amoon kaa nga dugg sama live di lijjanti sama live ba pare ne kenn du wax ci yow yow yaay kan wala yow yaa ñu moom wala yow yaa ñu gën balaa maa bëgg a dee nga naan ay wii maa téye buzz bi ban buzz nga téye yow balaa ngaa téye buzz doo téye sa live yow yaa ngi nii ku la gis yéene sarax tekki woo dara nekk fi di sonal nit ñi yow bu nekku sa wax ju bon ak sa wax ju ñaaw yow loo doon ak sénégalais yi nga xam dañoo bëgg lu bon topp la yow sinon yow lan nga doo tus doo dara donc bu ñu sonal fii ñëpp dinañ wax ci yow parce que wax bu jotee ñëpp dañoo war a wax yow yaay kan ba kenn du wax ci yow bàyyi li nga nekk nga dem liggéey te jaamu yàlla moo gën li ngay wax ni ñu la gën a ñaaw làmmiñ foofu ñu fi nekk ñu la gën a xamat yi ñoo fi nekk mais nit da ngay nite te yow nite nekkul ci yow mbaam yi sax ñoo la gën